lii moo di woon ay waxam moom kàngam bii. njàqare muy stress mooy genn wàllu jàngoro, waaye xel mu dal mooy genn wàllu saafara. maanaam saa boo xamee ni nit ki moo ngi am njàqare muy stress na xam ni mu ngi lenn feebar mbaa feebar bu nekk mën na ko dikkal, waaye saa boo xamee ni xelum nit ki dal na amul benn njàqare mooy bu ko tawat dikkaleen itam genn wàllu saafara ga mu ngi ci yaramam. lii kii ñuy wax bàyyi docteur yi muy bàyyi fajkat yi di Ibn Sina moo ko waxoon. moom Ibn Sina mi nag lañu la bëgg a leeral mbooram moom xamtukat bii, waaye moom xeltukat bii muy scientifique di philosophe bu diine, maanaam bu di woon ab jullit. asalaamaaleykum, ñaanal na leen jàmm yéen ñu ngi topp suñu càllale gii di Xalam TV. ginnaaw bu nu la tatagalee nag suñu càllale gii di Xalam TV, nu bëgg la andil ak njàngat ay gëstu ci boroom xam-xam bu mag bii di woon ab xamtukat ab xeltukat muy kii ñuy wax Ibn Sina, nekkoon ab philosophe di scientifique bu mag, ñu ko daan woowee ci ñuñ tugal ña baayu médecine, muy baayu paj, muy le père fondateur de la médecine. turam dëgg nag muy Abu Ali di kunyam ibn Abdullah ibn Hassan Ibn Sina. ñu ko daan dàkkantele maamam di ko wax Ibn Sina, muy doomu Sina wala sëtub Sina. moom boroom xam-xam boo gi nag nekkoon benn kàngam bu géeju woon ci wàll yu bari, muy ci astronomie, waaye itam ci lu jëm ci astrologie, waaye ci lu jëm ci médecine ba ci philosophie. nekk ci cadre yi nga xam ni bépp ci branche yi dañ leen di jàppee wala ñu di ko jàppee ni ki benn élément bu mënula ñàkk ca moomaleef. moom mi nag mbokki jullitam yi dañu ko génne ci lislaam, wala ñenn ci mbokki jullitam yi dañu ko jàppee ni ko weddi ci seen gis-gisu bopp, ni ki nga xam ni noonu la julli di baaxoo. ci jamono jooju nag ca la ko occidentaux yi daal di jëlee boole ci seen bopp xam-xam yi mu bindoon lépp di ay njariñ, jullit ñi jël ko sànni, tubaab yi jël ko for ba tey jii ñu di ci jariñu. ñoom nit ñi nga xam ni ñoo ko dàqoon muy jullit ña, ñoom ñi dem toppaat ca tubaab ya bañoon ko ni dafa weddi lislaam, dem di jëliwaat ci ñi nga xam ne ay yëfar lañu xam-xam bi ñu doon bañ a jëli ci kii di Ibn Sina. moom boroom xam-xam bu mag bi nag moo ngi gane àdduna ci atum 980 ci dëkk bu ñuy wax Bukhara, wala ci wàll dëkk ba ñuy wax Bukhara. mu nekkoon nag koo xam ni bi muy tuut tànk daa yitte woon lool xam-xam, bëggoon lool am njàng ak lu aju ci wàllu gëstu. ba ñu wax ni kii ñu tudde Aristote di ab philosophe muy ab xeltukat da daan topp lool ay téereem wala téere yées bind ci moom. ba tax na kii ñu tudde Al-Farabi téere yi nga xam ne Aristote daf ko amaloon am yu mu ci jëloon ba tekki ko, muy soppi ko traduire, ak yoo xam ne da ciy jëlan def ci yenn leeral yi, taxoon na mu ko daan jox yitte lool. te loolu lépp jamono jëpp moo ngi tuut tànk, waaye nag li ko gënoon a ñor ci xam-xam bii di xeltu muy philosophie mooy wàll gi ñu tudde métaphysique, muy jëleeku xewte yi. jamono ji nga xam nag boroom xam-xam bii moo ngi nekk ci jamonoy tuut tànk jooju jox yitte ju mag xam-xam bii di philosophie, waaye wàll gii di métaphysique, waaye gën di topp téere yi kii ñuy tudde Al-Farabi ci tradition yooyu mu amaloon ak ci leeral yi, taxoon na mu mujjee nekk boroom xam-xam bu mag ci wàllu métaphysique. waaye ci jamono ji muy am juróom benn at ci la nekkoon
wala ci la dooroon itam di jàng xam-xam bii di médecine ba def ci nag ay jaloor yu rëy te màgg waaye amal ci ay penteef yoo xam ni mënees ko natt waaye bokk na ci mbir yi gën a siiw ci ak nekkam jamono ji muy dund waaye jamono ji muy appliqué xam-xam bii di médecine jamono jenn ju ñu ko andile woon ku amoon tawati xel maanaam maladie psychologique waaye waa ji da doon wax naan rendi leen ma maanaam jàppee boppam niki aw nag ginnaaw bi loolu amee ñu indil ko docteur bii di Ibn Sina dal ni ko waaw jox leen ma paaka ma rendi ko bi mu demee ba téye ba mel ni ku ko nar a rendi ni ko déet yow sax kenn mënugulaa rendi léegi ndax ba léegi da nga duufagul faaw ñu jox la di la yafal ak lekk ba ci kanam su ko defee nga duuf ñu door laa rendi ci jamono jooju dañuy wax ni aji wéradi xel da doon bañ di lekk waaye bépp saafara buñ ko musaa jox daf koy tuur waaye Ibn Sina dafa jaar ci xelam ni ko léegi ndegam kat aw nag nga te danga bëgg ñu rendi la faaw nga nangoo lekk bu duuf ñu door la rendi jamono jooju nag ci la tàmbali di jël saafara yi nga xam ni moo koy war a faj di ko def ci lekk yi di ko jox waa ji bi mu lekkee ba xaw a am yaram xel mi dikk waaye garab yi mu doon naan daal di saafara sawat si mu door a xam ni ndeketi yow moom du aw nag waaye nit la lii nekk mel ni mbir mu am solo waaye nekk li gën a néew ci jaloore kii ñu tuddee Ibn Sina. moom boroom xam-xam bu mag bii nag bind na téere bi ñu tuddee alqaanunu fi tibbi muy règlement yu aju ci wàllu paj waaye ana naka lis di fajee mu boole ci nag ay xam-xam yu bari yu ñeel pajum sinwaay yi pajum grec ya woon ak pajum arab yi woon ak sa isibtu yu njëkkee woon waaye téerim boobu mu bind mujjee nekk ab balluwaay ci xam-xam bii di wàllu paj ñu ni tudde occidentaux yi ñoom ñu jëriñu ci bu baax ba tudde ko encyclopédie ci wàllu médecine moom nag Ibn Sina yëmul woon ci bind rek ci wàllu médecine waaye daf doon def ay garab maanaam da doon defar ay garab di composé ay éléments chimiques di ci amal ay saafara waaye xeeti tawat yu baree bari bokk na ci ñi nga xam ni wax nañu ni moom mii moo ko njëkk faj waaye garabam yooyu wax nañ ñu ay xeeti garab wala xeeti tawat yu bari yoo xam ni garabam yooyu moo ko daan faj waaye ni mu aye woon ci xam-xamu médecine noonu la amee woon ay jagle ci wàllu xam-xam bii di astronomie waaye ci astrologie bokk na ci ñi nga xam ni def nan ay innovation ci lu jëm ci jumtukaay yiis di nduñutoo lu aju ci jaww ji waaye itam bokk na ci ñi nga xam ne feeñal nan ay biir ci jëmmati kaw yi bu dee xam-xam bi di astronomie nag bu weesoo géeju gi mu ci géeju woon ak découverte yi mu ci amal waaye bindoon na téere biñ tudde ko risalatul ala ar-rasadiya ak bu mu tudde woon al ajram as-samawiya bi ci njëkk mooy bataaxalub jumtukaay yurndut yi beneen bi di tekki jëmmati kaw yi waaye bind na ci ay téere lu àgg ci 2 téeméeri téere yi waaye li téereem yooyu di bari amalut jullit ñi njariñ ca ndorte la li ko waral mooy dañu ko tuumaal ni moom dafa weddi yàlla maanaam dañu ko génn ci lislaam ni ki nga xamee ni tey jii ñaari baat ñett yoo wax rek ñuy la mushrik wala ñu ni la bidaa yi loolu tax na moom mii ñu génne woon ko ci lislaam ci caaxaani kese. وتطور الأمر لوصفه بالملحد بعد رحيله عن الحياة الدنيا. moom jàmbar ji nag di boroom xam-xam bu mag bi génn na àdduna atum 1900 ci juddu bi moom mii nag moo ngi génne àdduna ci dëkk bu ñu tuddee Hamzan ca Iran waaye ñu wax ni lu jiitu muy génn àdduna ñoo ngi ko fekkoon ci njàngum alxuraan mu tar waaye itam mboolem li mu yore woon ci alal da ko daal di saraxee waaye nag ñu ne lu jiitu muy dem ginnaaw bi nga xamee ni ñooñ tuumakat yi ñoo ngi koy tuumaal loolu ñu tudde génn ci diine
wax na ni wax ju siiw ni nun de yàlla dañoo nattoo ay nit ñoo xam ni jàpp nañu ni ñoom dong la yàlla gindi te mooy li ñuy gis tey jii nii nga xam ni day am ay kuréel yu jóg rek daal ni ñoom dong ñoo ne ci yoon wi waaye ku dul ñoom rek yow li ngay def bidaa la wala yow mushrik nga ba tax jullit ñi di xàjjalew ko xuloo loolu moo mus di nekk nattu bi waaye foofu la nu seytaane yàgg di jaar jël nag ay jëmm yoo xam ni ñooy woroomi kàddu yi nit ñi diglu ñu jaxase dëkk bi ak nit ñi ak jullit ñi saa su ne kon lii moo waral ñu toll ci Ibn Sina nii ba tax na tey ñii di occidentaux yi ñoom ñoo ci jariñu bu baax jël téere mi traduire ko ci ay làkk yu wuute jàngal ko seeni doom ba tey jii ñu ci amal ay mbir yu rëy jullit ñi nag ñoom amuñu ci lu may di wax naan ab jullit la woon ña koy takfirloo di ko takfirloo lii mooy doxinu ñi niy faral di tudde ay jullit fii ci àdduna waaye itam ñi ni tudde occidentaux yi li tax ñu raw ci àdduna bokk na ci mooy ñi nga xam ne ay jullit lañu woon te yàlla may leen xam-xam ñu waroon a jëriñ jullit ñi jëriñ àdduna ginnaaw bi leen jullit ñi géddee génne leen ci lislaam ñoom ñu jël seen xam-xam yooyu daal di koy traduire ñoom daal di koy jàng ñii seen mbokki moroomi jullit la ñuy gedd ni génn nañ ci lislaam wala ñu ne bilan la ñuy dund wala ñu ne ay mushrikuun lan daal di leen di sànnee ak saaga ak wax ju ñaaw ak tàbbal safara yéefari ñëw daal di leen di adopté jël la ñu yor ci xam-xam di ko jariñoo di ko jàng ñoom jullit ñi nga xam ni ñoo dàqoon seen mbokki jullit ñi ba ni ñoom duñu ay jullit ba génne leen ci lislaam dañuy demaat ci yéefar yële di jàngewaat ci ñoom li ñu jëlee woon ci jullit ña maanaam mbir mi nii lay demee ànd ak ndof goo xam ni kenn du ko mën a natt te doomu aadama koy def jàpp ni nag ku yewu la kon lii lañu leen doon indil di leen ñaanal jàmm yéen ñu doon topp suñu càllale gii di Xaram TV